bisimillahi rahmaani rahim seen mbokk Bàcci Touré ñu defoon ay taalif ci mbirum ñaari tur yi nga xam ne xeet wa ko njëkk a def rek suñ borom da leen a xalak bisimillahi rahmaani rahim jàngal ma saaru hijri nañ xalage waa xeetuloot jibril da leen a jàggi jàngal ma saaru hijri nañ xalage waa xeetuloot jibril da leen a jàggi ba asamaan dégg sabu ginaar ya wëlbati suuf sa jàllar bi seen kër ya fa jaxal naa xaaliyahaa saafilahaa jibril foor nii la leen def neema aha la féete woon kaw féete suuf ñu yuuxu hijaaratan ay xeer yu rëy ban jeexu wa amtar naa xalayhim yow jàngal hijaaratan min si jiilin ba mokkal xeer yu jógee jahanama ak tàngoor wa mu seeyal seen jëmm ya jeexal ay wa a innakum la taatoona rijaala ca saaru nam li liiru xiila xaala qabla fa maa kaana jawaab yow liir ko saxwatan min dooni nisaa ba gis ko góor ñi da ngeen di bàyyi yéen jigéen ñi di sàkku seen moroomu góor ci nit ñi ña xam balaa xanee bii la laajte yeddeel la yow bul ko werante demal ca soxara nga gisaat loola ataatoona sukuraani mooy waxi yàlla wa tasuruuna maa xalaqa lakum nel rabbukum te teg ci min aswaajikum ma sàkkal leen ay soxna ngir bànneex ngeen ba ko fi di wër leneen di ko jeex ci fii la ak bon tàmbalee ci fii la yam yónneen ba nee waaju ko def ne ngeen ko jam mboolem jëfi yàlla xaraamal kaw suuf ak ngóor jigéen moo ci gën a bon fuufu Ababakar nekkun ci jàpp ray ko bu leen ko suul na ngeen ko jàpp taal ko kama qaala xalli yu mu karamu lii la wax ci góor jigéen bul yolomu te atte bii la rasulullahi teg ca ñoom gannaaw ñeent seede yi lii moo war ca ñoom loo xam ne nii bàyyi ma sax bëgg ko moom nga di ko def kon rey ko rek ka war ca ñoom ak ngóor jigéen da yàq réew ak société ngir fu mu am naataange du fa yombati yónneen ba ne ku gis lu bon baalu nisib dindil sa loxo wax ca yow te bañ a ñepp soo munta wax soo munta dindeeg sa loxo nga soog a metti lu yow tee sa waxu ñàkk gu tarki ak mboolem bekkoor bi ngir jëf yu bon yi moo ko indi ci dun bi ñi war a wax nañ wax te jóg ci réew mi ngir yi la jëf ñaaw na tey ci réew mi la yónneen ba Moustapha waxoon ci hadis jàppal ma ji wax jooja moo diis li ma gën a ragal ci sama xeet wi la xewoon ci xeetu lootin lii mooy ay wi ak ngóor jigéen laa gën a ragal ci sama xeet yónneen ba moo ko wax yëral hadis ba seet la yónneen ba Moustapha waxoon ca hadis jàppal ma ji wax jooja moo diis li ma gën a ragal ci sama xeet wi la xewoon ci xeetu lootin lii mooy ay wi ak ngóor jigéen laa gën a ragal ci sama xeet yónneen ba moo ko wax yëral hadis ba seet fóoraja Abdullahi ibnu Abbas lam wax ca atteb góor jigéen jar na xiyaas nañ ko yéegal ba ca kaw daaneel ko miir ba ca kawam lii la wax yow xam ko boole ca sànni leen xeer bañ faatu ñu lakk leen lii la gaayawaatu ahonsu billahi mina saytaani ngir yii la jëf jar na pëccëttaraani fóoraja Abdullahi ibnu Abbas lam wax ca atteb góor jigéen jar na xiyaas nañ yéegal ko ba ca kaw daaneel ko miir ba ca kawam lii la wax yow xam ko boole ca sànni leen xeer bañ faatu ñu lakk leen lii la gaayawaatu ahonsu billahi mina saytaani ngir yii la jëf jar na pëccëttaraani mbokk yi abonné leen ci seen chaîne Xalimag Yakhine TV ngir ngeen man di jot ci taalif yu am solo yii saay su nekk ak seen mbokku Serigne Bàcci Touré moo leen di baaxe ay taalif yu ama am solo si xew-xewu dina ji waaye nag rawatina si njàngaleem Serigne Touba Xadim Rasoul ak njabootam gu tedd gile bësal ci bouton bi ñu bind s'abonner activer cloche bi sur toutes les notifications bu ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot ci sens yi